benn waxtu di ineer jot na ba tegal fanweeri simili fii ci groupe Mouhalim Info numéro 1 asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu auditeurs yu Mouhalim Info numéro 1 ñu ngi leen di nuyu ñoo ngi nuyu waa groupe 2 groupe 3 groupe 4 groupe 5 waaye itam di nuyu ñu ngi topp ci yeneen groupe yi tey jii altine fanweeri fan ci weeru janvier juróom-ñetti fan ci weeru wolof weeru rajab ñu tënkal leen li ñu ko tam ci ay xabaar ci subaak léegi jéggu nag ci naaje gi liggéey bi moo ñuy tënk ñu tàmbalee ko ci lakk gu métti gi nga xam ne moo amoon ca marché Ocass bu Touba di loo xam ne daal buñ sukkandikoo ci seen yëpp benn waaye ngi nii bopp teg nañ ko loxo njort na daal loxoom setul ci li nga xam ne moo taal marché Ocass bu Touba waa seen yëpp nee ñu lakk gu métti gi nga xam ne am na ci guddeeg gaaw jàpp dimanche ci fee ci marché Ocass bu Touba jamono ji nga xam ne ci la waa sapeur pompier ñëw di fay li nga xam ne moo di lakk gi dañoo bett benn waaye boo xam ne daal nee ñu ma nga yor essence doon ko sotti ci suuf bu ñu sukkandikoo nag ci waa seen yëpp ci la ñu ko daal di arrêté moom waa gi nag nee ñu aw turam mi ngi tudd KN boo déggee KN nag dañoo abrégé tur wi moom daal dañu koo jàpp en flagrant délit dañu koo fekk daal ci marché Ocass daal te police ñoom ci bopp ñoo ko jàpp daal bu ñu sukkandikoo ci seen yëpp mu doon yor li nga xam ne moo di essence doon ko sotti ci suuf ci la ñu ko daal di arrêté daal di koy dak yóbbu fa nga xam ne moo di ca commissariat bu Ndamaatu ginnaaw bi nga xam ne jàpp nañ ko yóbbu ko ci commissariat bu Ndamaatu moom waa ji nga xam ne ay atam mi ngi toll ci fanweeri at nag ci la ñu ko commencé nag laaj lu mu doon def ci marché bi ak itam essence bi mu yoroon yi ci aju moom nag daal weddina ba fa maanaam daal weddina bu baax a baax daal ne lii am ci marché Ocass bu Touba yoonam nekku ci moom daal jàpp na daal li ñu ko bëgg a tuumaal yoonam nekku ci donte nag buñ sukkandikoo ci seen daal nee ñu moom waa ji bi mu jàkkaarloo ko ñi nga xam ne ñoo di enquêteur daal njort nañ ne am na daal jafe-jafey xel maanaam daal xel mi dese naa màcc lool moom mi nag bi ñu ko laajee kon na ko yow bitéelu essence bi nga yoroon fekkente ne yow taloo loo ko doon doyee maanaam daal loo doon doy essence bi nga yoroon mu wax ne daal moom daf koo yoroon ngir yeneen yitteem waaye daan du woon daf koo yoroon ngir taal li nga xam ne moo di marché bi waaye daal police yi ñoom daal li ñu wax ne ñu moom jamono ji ñu koy jàpp fekk nañ ko mu jël essence di tuur ci suuf loolu daal ci la ñu ko jàppee ki jamono joo xam itam yeneen témoins ñoo xam ne ña nga woon foofu daal ne ñu gis nañ ko daal jamono ji nga xam ne ci la marché bi di tàkk gis nañ ko daanaka maanaam bi tàkk bi di am ci mën nañu wax daal ci biir tàkk-tàkk bi ci la ñu ko daal di gis muy génn yor ab bouteille di loo xam itam ñenn ñi xam ne daal fekk nañ mbir ma wax nañu ko moom nag nee ngi jamono ji mi ngi ci loxoy commissariat ña nekk ca ma ngi ci locaux yu commissariat bu Ndamaatu daal ñu téye ko nag ngir daal lu ñeel wàllum bëggoon a dugal fitna maanaam daal def loo xam ne daal mën naa indil jéeya waaye itam yàq loo xam ne alali nit la lañ koy téye nee ñu itam daal daañu ko jébbal ki nga xam ne moo di procureur de la République tey jii ci altine ji 30 janvier 2023 njort nañ itam ne daal nee ñu daañu ko mandat de dépôt toppee ko nag li nga xam ne daal moo di li ñu wax incendie criminel ndax daal nee ñu ab dossier am daal daañu ko jox ki nga xam ne moo di dañu ko jox benn site d'instruction moo daal di wéyal ak enquête am ba xam exactement li am waaye daal moom mii daal di wéy turu KN nee ñu daal moom ci jamono ji marché bi di tàkk daal la ñu ko fekk mu yor essence tur ci suuf ñu daal di koy arrêté jamono ji mi ngi ci loxoy commissariat mu Ndamaatu nee ñu itam daañu ko defeere tey ji Mouhalim Info xabaar bi waa seen yëpp ni mu ñoo ko joxe ba tey ci lakk gu métti gi nga xam ne moo am ci marché Ocass bu Touba ci la ñuy des ak ñi nga xam ne jàpp nañ leen ci guddi googu yi wootoolu ci fukki nit ñoo xam ne jamono ji marché bi di lakk ci leen jàpp ñoom daal dañoo ñëwoon mel na ñuy dimbali ñi nga xam ne ñoom la seen alal di lakk wala itam ñu mel na ñuy ñëw ñoo xam ne daal ñoom seen alal mooy lakk naka te wóote ñoom ay dëkkati ñaawtif la maanaam daal ay sàcc lañu guddi gaaw jàpp dimanche jamono ji nga xam ne nit ñu bare bari jaaxle nañ ngir xool daal ci lakk gi nga xam ne mi ngi lakk alal yi ñu bare bari ci marché bi ñoom ñoo ngi nag dañoo ñëwoon commencé nag sàcc lenn ci alali commerçant yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci marché Ocass bu Touba ñoom bokk na ci lañ doon jël nañu ay tiisi ay téléphone ak yeneen mbir yoo xam ne daal dañ ko doon jël ci place yi ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ci marché bi waaye nag ci xarañteeg ak liggéey bu am solo boo xam ne force police ak gendarmerie amal nañ ko ci lañ daal jaara ba jàpp ci ñoom fukk ñoo xam ne daal ñoom daal bi jamono ji nit ñi jaaxle lépp ñoom nakati daal ña nga ca lañ leen lay seen mbir rek ñoom nag am na ki ñoom sax dañoo commencé woon a bëgg a daw waaye nag ñi nga xam ne ñoo di police gendarmerie def nañ lépp lu ñu mën daal di leen di jàpp ñoom ñoo ngi ñëpp nag toll ci fukk jamono gi nee ñu ñenn ñi ngi ci commissariat spécial bu Touba ñenn ñi ngi ci poste police bu Guy Mbind am na ci ñoom ña nga ca commissariat d'arrondissement bu Ndamaatu ba tey xabaar la boo xam ne waa Séné yëpp ñoom ñoo ñu ko baaxee Mouhalim Info ba tey ci marché Ocass bu Touba dañuy wax nag ci yàqu-yàqu yi nga xam ne daal nee ñu am nañu ginnaaw lakk gi nga xam ne jaar na fa guddig gaaw jàpp dimanche bu ñu sukkandikoo ci waa Le Soleil national nee daal lu watoor ci 480 cantines waaye itam 70 magasins jàpp na ne daal li nga xam ne moo di lakk gi bàyyiwu ci dara lakk gu métti goo xam ne daal nee ñu ma nga tàkkee ca fa ñuy wax boori maquette ba li waral nag mu daal di tàkk ba fii kenn xamu ko waaye daal
bilan provisoire bi daal li ñu wàññeegun ci ay dégâts maanaam daal li nga xam ne daal def na ko toll na ki ñeenti téeméer ak juróom-ñett ci ay cantines yoo xam ne yëpp lakk ba jax tàkk waaye itam juróom-ñaar fukki magasin yoo xam ne itam yëpp la sawara yi bàyyi ki dara. ñoom waa l'Assemblée nationale daal ne ñu buñ sukkandikoo ci ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome moom daal neen information yi nga xam ne jëlee na ko ci général Mamadou Ndoye commandant de la brigade nationale des sapeurs pompiers waaye itam jëlee ko ci délégué marché Ocass bu biiri Sini Dieng ñoom waa Sénégal daal nee ñu kon loolu yëpp daal bokk na ci dégâts yi nga xam ne am na fa waaye itam ay millions yu baree bare itam nee ñu daal lakk gi bàyyiwu ko ay cantine ay tiise ak itam ay produits yoo xam ne yu am solo yoo xam daal yëpp lakk gi yóbbu na ko waa sapeurs pompiers itam ñoom amoon nañ jafe-jafe lool ngir daal fexe ba fay li nga xam ne moo di lakk gi li ko war nag bokk na ci mooy li ñuy woowee bouche d'incendie ay barab yooyu dañ ko fay def muy mën di génn ndox pour bu lakk amee sapeurs pompiers ñu mën a gaaw mën a am ndox ngir fay ko daal yu ci bare bay daal àgg fa sax dafa jafe woon ci ñoom ba am na ci yooyu nee ñu askan wi dañu fa lal daf fa seen taabal ba daal agsi fa jafe woon lool waaye itam nit ñi xam ne noonu la nit ñi di jaayee itam di lalee ci commerce bi itam jëloon na jafe-jafe lool waa sapeurs pompiers rax si dool itam ñoom matuwaay yéen waroon am yu doy tëkk sax jotuñu ko woon a am ba warloon daal fayoon lakk gi xawoon naa compliqué trop lii nga xam ne nag mooy la fa am comme ni ñu ko wax daal nee ñu 480 cantines ñoom ñoo lakk ba jeex tàkk waaye itam 70 magasins li ci loo xam ne daal amul lenn loo xam ne daal des na dafa lakk ba jeex tàkk ay millions yu bari itam daal lakk bu ñu sukkandikoo ci le Soleil national ñu sukkandikoo ci ministre Antoine Félix Diome Mouhalim Info. ngeen wéy di topp xabaar yi fi ci groupe Mouhalim Info numéro 1 jamono yi ñuy wax ak yéen benn waxtu di ngeen moo jël tegal juróom fukki simili ak benn dañuy wax ci leneen dem ca Ndar Saint-Louis ak jàppante bu métti bi nga xam ne amoon na ci diggante force de l'ordre yi ak étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ca UCB tey jii daal suba gi ñoom étudiants yi nekk ci université Gaston Berger ak itam lenn ci force de l'ordre yi jàppante nañ bu baax a baax daal di nag baare li nga xam ne moo di buntu université boobu nekk foofu muy UCB waaye itam route nationale numéro 2 bi itam daal di koy baare ñoom étudiants yi nag li ñuy naqarlu mooy daal dafa am lu war a toll ci 4000 nouveaux bacheliers maanaam yeneen ñeenti junni yoo xam ne ay étudiants lañu yees yoo xam ne dañu leen fa orienté ngi jàpp ne daal ñoom xëguñu foofee ndax kat foofu ca université ba jamono ji rek ñoom ña nga fay dund ay jafe-jafe yu dul jeex bu ñu bëggee doolaat nag indiwaat fa yeneen ñeenti junni ñu ñëwaat bëgg a dellu ko waat foofee daal dana leen gën a dugal ci ay jafe-jafe ba tax daal ñoom ñu génnoon doon manifester doon jàmmaarlu ak ñi nga xam ne ñoo di force de l'ordre ñoom itam bokk na ci li ñu naqar itam daal nee ñu assainissement ba ga foofu ca université ba itam moom daal loo doy na waar lool ñu te jàpp na daal kon indiwaat fa yeneen ñeenti junni élèves loolu wala bokk ñeenti junni étudiants gën leen dugal ci ay jafe-jafe rek la loolu moo waral ñu daal di gën doon jàmmaar ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi daal di baare route nationale numéro 2 bi waaye itam porte université bi itam ñu daal di koy baare xabaar la boo xam ñu ngi ko sukkandikoo ci RFM Mouhalim Info. ancien procureur de la CREI Aliou Ndao di wax ci gis-gisam ci doxinu yoon bu réewum Sénégal li ñuy wooye indépendance de la justice moom daal jàpp na ne réewum Sénégal moom indépendance de la justice moom amu fi nee na daal loolu nag ay année ngi nii yoo xam ne seetlu nañ ko ci réewum Sénégal mu gën a fës nee na doonte sax nag indépendance de la justice moom constitution bu réewum Sénégal daf koo garanti mais nag état bi wala boog pouvoir bi fi nekk am na fu muy jaar ngir mën di def loo magistrat yi loo xam ne bëgguñu ko def bu ñu sukkandikoo ci moom mi nga xam ne ab àttekat la waaye itam léegi nekk secrétaire général du parti pour la justice la démocratie et le développement PSI2D ànd doxal dëgg Aliou Ndao daal nee na pouvoir bi nga xam ne moo nekk ci pouvoir bi ci boppam pouvoir bi nekk ci réewum Sénégal naka jekk daa mat di dugal loxoom ci yoon bu réewum Sénégal maanaam justice bi waaye nag depuis 2012 ba léegi ba Macky Sall refalo ci réewum ba léegi moom mbir mi dafa gën a grave nee na daal Macky Sall ci boppam ak régime bi dañuy jël otage attakat yi nekk fii di leen def loo xam ne bëgguñu ko def te itam nee na loolu ñëpp xam nañ ko moo xam ñu nekk ci biir di atte ak ñi nga xam ne nekkutuñ ci biir ñëpp xam nañ ne indépendance de la justice moom amul ci réewum Sénégal magistrat yi ci boppam mayuñu leen ñu def seen liggéey ni mu waree donte sax nag constitution bi jox na leen ay garantie waaye état bi am na fu muy jaar ngir gën leen a mën leen daal def loolu ñu bëggul te ne loolu bokk na ci li ñuy wooye ay consultation à domicile di dem ci kër attekat yi di leen sàkku di leen def loolu loo xam ne daal dañ koy jaare ci bu ñu war a def li ñuy wax xam ne mooy di conseil supérieur de la magistrature te ne daal loolu li ci nekk rek mooy parfois dañuy dem di def loo ñi nga xam ne ñoo di attekat yi lool buñ ko nanguut def mën nañ faa jaar daal di leen xañ li nga xam ne ñoo di seen ndombal tànk ba tax daal loolu moo tax ñu bari bay ki ñoom parfois dañuy séddee di fekk ci état bi ci li ñu bëgg kon mu jàpp ne daal état bi ci boppam kon am na fu muy jaar ngir mën a def loo attekat yi loo xam ne bëgguñu ko def ba tax na kon daal indépendance de la justice moom moo xam ku nekk ci biir ku nekkul ci biir di atte ñëpp xam nañ ne amul ci réewum Sénégal te bi Macky Sall faloo ci réew mi ci la gën a garaaw ba tax na daal moom attekat bii wala moom mu nekkoon attekat di Aliou Ndao nee na daal ba tax na nee na mi ngi woo mboolem citoyen yi réewum Sénégal yi ñëpp daal dañoo war a génn daal di dénoncer waaye itam daal di koy xeex moom nag mi ngi ko xamlee ci Walfu TV ginnaaw ba mu fa doon seq ak ñoom waxtaan ba tey ci li nga xam ne président Macky Sall wax na ko ci ne daal moom dana taxaw défendre
li nga xam ne moo di magistrat maanaam daal li nga xam ne waxoon na ko ci rentrée solennelle des cours et tribunaux ne daal dana taxaw défendre ñi nga xam ne ñoo di magistrat yi ne daal loolu day wane rek ne daal moom loxoom dayut benn yoon ci biir li nga xam ne moo di doxinu yoonu Sénégal ne daal loolu œuvre de taille la maanaam daal kon day firndeel na kon moom loxoom génnul benn yoon ci di maanaam dugal loxoom ci doxinu yoonu réew mi nee na daal ñoom ñi nga xam ne ñoo di attekat yi soxlawuñ benn yoon état bi di leen jox ay garantie wala di leen défendre li war daal mooy dañoo war a génne seen loxo ci doxinu yoon bàyyi leen ñoom ñu doxal li nga xam ne moom la leen loi wax waaye tam moom la leen constitution bi wax waaye daal indépendance de la justice moom nee na boo kenn wax ci réewum Sénégal pouvoir bi yàgg na dugal loxoom ci wàllum yoon ci réew mi waaye nag nguur président Macky Sall ñi ma àndal moom bi ñu falee ci réew mi depuis 2012 ci la loolu gën a fës Aliou Ndao ancien procureur de CREI yi moom moo ko wax Mouhalim dañoo war a toog waxtaan te wattandiku li nga xam ne gis nañ ko fan yi muy raam ci réewum Sénégal te xamee wuñu ko kàddu lay bàyyikoo ci Robert Sagna moom daal nee na soxlawuñ ci réewum Sénégal atmosphère bi nga xam ne gis nañ koy fan yi muy daal dënn yu jug ak violence boo xam ne kenn ku nekk ci ñun wala ci Sénégalais yi mi ngi koy wax ci sa morom moom daal jàpp li mu jàpp moom secrétaire général bu parti RSD-TDS Robert Sagna jaara ko nag ci activité yoo xam ne partem dañ ko doon amal ci weekend bi ñu génn fële ci Ziguinchor fi nga xam ne fa la fekk baax ma ngay daal woote jàmm ci espace public bi ngir ñu toog waxtaan nee daal li gën moo ñu toog waxtaan fexe ba indi solution lu may daal ñu daal di jël daal li ñeel wàllum wax ju ñaaw ak itam dënn yu tàng bëgg koo installé ci réew mi nga xam ne mësuñu fee xam na ni mel mbirum politique nekkut kaddu yu ñaaw wala itam ay jokkalante wax waaye itam di tëkkonte waaye politique waxtaan wi ci war a am débat d'idées la war a doon moom mi nga xam ne nekkoon na fii ministre d'État Robert Sagna jàpp na ne peuple sénégalais bi ku leen xam-xam ne ñu bëgg jàmm lañ Sénégal li leen mës a xamee peuple la boo xam ne bu nangoo waxtaan la kon daal jàpp na ne ba fii kon Sénégal loolu lañ ko xamme te itam monde entier bi maanaam ci adduna bi yépp li ñu boole fi ñu boole Sénégal mooy réewum jàmm réewum teranga réewum waxtaan réew la boo xam ne itam ay qualité rek moom lañ fa gis kon jàpp na daal lii nga gis nga xam ne gis nañ ko fan yi bokkut ak li ñu xamoon ci réewum Sénégal te li ko mën a saafara rek mooy ñu toog waxtaan moom mi nga xam ne moo di coordinateur du groupe de réflexion pour la paix en Casamance CRPC moom daal mi ngi naqarlu bokk di ñaawlu bu baax a baax atmosphère bi nga xam ne moo am ci réewum Sénégal fan yi tëkkoonte beeg waxante wax gi ñaaw ji mu jàpp na daal loolu Sénégal mérito wu ko moom patron bu RSD-TDS mi ngi ko xam ne démb la bokk mi ngi ko xam ne ci weekend bi ginnaaw bi ñu doon installé ki nga xam ne moo nekk secrétaire général communal bu yees foofu ca Ziguinchor muy wéturu Malien Mendy foofee daal ci la jaar daal wax njaaxleem ak li nga xam ne tam gis na ko ci réew mi te bokkut ak li ñu fi xamoon Mouhalim Info. Ousmane Sonko moom rek mooy seul responsable ci li fi amoon ci événement mars 2021 yi nga xam ne ay bakkan yu bari faatu nañ ci alal ji bari yàqu ci kàddu la yu bàyyi ko ci Birame Faye nee na daal ñun dañoo nekk ci état de droit boo xam ne ay loi moo ko tënk kon daal jàpp ne ne ku mën di nekk ci réewum Sénégal ak doyo ba mën di mel ba mën di am ak noo mën a toll yaag ñëpp a yem ci kanamu yoon maanaam ci kanamu justice bu réewum Sénégal jàpp ne nag bu dee ci wàllum combat moom ñaari combat rek a fi am combat politique ak combat boo xam ne ci wàllum droit la ci wàllum yoon la bu dee combat politique moom nee na ñoom daañu faire face ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ndax ci wàllum politique moom dàqu leen ko waaye bu dee ci wàllum yoon nag force daa woo dem wuy ji yoon ñu atte ko ndax kat fii état de droit ci la ñu nekk te itam force restera à la loi loolu nag kàddu la yoo xam ne le ministre auprès des ministres de l'intérieur chargé de la sécurité de proximité et de la protection civile Birame Faye moom moo ko yëkkati ci micro RFM moom coordinateur bu task force républicaine nga xam ne benn wànqaas la bu nekk ci biir alliance pour la république APR moom daal jàpp na ne ki nga xam ne moo jiite Pastef Ousmane Sonko fukki nit ak ñeent yi faatu woon ci événement mars yi ñu génn moom rek mooy seul responsable ndax moo woote fitna ginnaaw bu mu defee la muy def mu leer naññi mu daal di woote fitna ba ñu bari faatu ñu mu jàpp ne daal kon moom dañu ko war a sax àtte fi nga xam ne moo di flagrant délit mu jàpp ne daal li nga xam ne moo am ci réew mi il faut itam Ousmane Sonko xam ne réew mi moom il faut ñu xam ne réewum Sénégal réewum maanaam état de droit fi am te itam force restera à la loi te képp koo xam ne nag yoon def laa soxla war laa àtte faawu da ngaa war a dem wuy ji te itam nag daañu jàmmaarloo ak moom ba mu respecté li nga xam ne moo di instruction yi waaye itam réew ci wàllum politique itam ñun pare nañ ngir jàmmaarloo ak moom Mouhalim Info. docteur Babacar Diop déclaré na candidature am ci élection 2024 yi ñu dëgmal ngir jiite réewum Sénégal les forces démocratiques du Sénégal FDS les Guelwaar ñoom daal nañu investir professeur docteur Babacar Diop mii mu nekk candidat ci élection présidentielle yi ñu dëgmal atum 2024 jaare ko nag ci congrès boo xam ne daal doon nañ ko am mu nekk seen premier congrès ñu amal ko le 27 28 29 janvier bii ñu génn ci salle
de l'unité africaine au CICES fa lañ ko doon amalee foofee nag fa la déclaré candidature waaye itam wax ne daal moom daa fas yéene nekk candidature maanaam nekk candidat pour way pauvres yi way ñàkk ñi waaye itam ñi nga xam ne seen yaakaar dafa tas mu nekk candidat bi nga xam ne moo nar a delloo siwaat seen espoir maanaam daal seen yaakaar nee na daal ñun li ñu bëgg mooy tabax Sénégal goo xam ne Sénégal gu am démocratie lay doon Sénégal gu am jàmm Sénégal goo xam itam dañuy teg lépp ci dëgg ci wàllum yoon wàllum justice Sénégal goo xam itam dañuy respecté itam bu baax a baax àq ak yelleef doomu aadama nee nag loolu daal moo tax nag daal mu daal fas yéene nekk nag candidat bu peuple bi nee itam loolu moo tax daal nee na mu fas yéene nekk itam candidat boo xam ne fas yéene mu bëgg a nekk président ngir nekkal fi way ñàkk ñi ça va être le président des pauvres loolu la ko waxee daal man ni ma bëgg nekk ci réew mi daal mooy nekk président way ñàkk ñi waaye itam di gouverner ngir dimbale ñi nga xam ne ñoo di way ñàkk ñi loolu nag kàddu la yoo xam ne Babacar Diop mi ngi koo xamle ci kanamu ay siti ay militant am ak ñi nga xamante ne ñoo ko bëgg ci congrès bi nga xam doon nañ koo amal bu ñu sukkandikoo ci moom mi nga xam ne professeur philosophe la nee na daal nit daal buy gouverner il faut mu choisir ci ban camp lay bokk nee na am na ñoo xam ne moom dañuy gouverner waaye ñoom ñi ñu fi nekkal mooy way am ñi dañuy gouverner dañuy jiite waaye ñi ñu fi nekkal mooy ñi nga xam ne daal multinationaux yi ñoom lañ fi nekkal am na ñoo xam ne dañuy gouverner te ñi ñu fi nekkal mooy étranger yi waaye nag man moom nekkuma ci camp boobu man camp bi ma choisir nag mooy camp bi nga xam ne mooy bu peuple bi ñi nga xam ne itam mooy way ñàkk ñi ñoom daal la fas yéene nekk seen président kon daal man su ma nekkee président ci réewum Sénégal way ñàkk ñi ak peuple bi ñoom ñooy doon sama yitte ñoom ñooy doon yi nga xam itam ñoom laay jox sama lépp donte nag jaar na fi itam daanaka président Macky Sall ci troisième mandat ba nga xam ne mi ngi koy jéem a yóotu daal mu xamal ko ne ko amoo ki droit sañoo ko def te itam boo ko defee itam lu am ci réew mi itam naa xam ne yow yaay responsable Mouhalim président Abdoulaye Wade mboolem ñi mu jamonanteel bokk na ki ñi nga xam ne moo ci gën kàddu la yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci le xalif Thierno Madani Tall ki jamono ji nga xam ne ñi ngi amal 43e siyaar annuel famille omarienne le secrétaire général national maître Abdoulaye Wade waaye itam ànd ci ak ki nga xam ne moo di candidat PDS bi di doom ci moom itam di Abdou Karim Wade dañoo yebal nag délégation bu mag a mag ki koy jiite di Mamadou Lamine Thiam mi nga xam ne mooy président bu groupe parlementaire liberté démocratique et changement ñu demoon nag daal yóbbu message boo xam ne président Abdoulaye Wade ak doomam ji Abdou Karim Wade moo leen ko yónni foofee ca kanamu xalif bi ñoom nag bi ñu ñëwee daal wax nañ message bi nga xam ne mën na leen ki fi nekkoon njiitu réewum Sénégal di président Wade yónni waaye itam doomam ji di Abdou Karim Wade ci foofee daal sàkku nañ itam mu defal leen ay ñaan ci réew maanaam ñu defal ñaan président Wade ak ki nga xam ne moo di doomam ji di Abdou Karim Wade waaye itam ñaan jàmm ci réewum Sénégal moom xalif bi nag loolu président Wade def lu mu rafetlu la daal di farlu bu baax a baax teewaayu ñi nga xam ne ñoo di délégation bi nga xam ne ñoom la ki fi nekkoon kilifa réewum Sénégal yebel foofu daal mu daal dafay yëkkati nag ay kaddu témoignage yu rafet ko ci président Wade ne daal moom Abdoulaye Wade bokk na ci ñi xam ne ñoo gën ci génération am nit la koo xam ne daal ku baax la koo xam ne itam yàgg nañ ndax itam jamono ji nga xam ne mi ngi dund ay jafe-jafe bokkoon naa ci ñi nga xam ne man doon naa ko dimbali waaye nag Abdoulaye Wade itam moom nit la koo xam ne itam ku am kóllëre la waaye itam ku baax la waaye da fàttali na ci kanamu ki loolu nag mi ngi ko wax ci kanamu président assemblée nationale bii di Amadou Mame Diop nga xam ne moom tamit dafaa ñëwoon ngir daal di amal ab siyaar moom daal mu daal di rafetlu bu baax a baax nag liggéey yu am solo yi nga xam ne président Abdoulaye Wade jamono ji mu nekk ci réewum Sénégal def na ko fi moom xalif bi ba tey moom xalif bi daal nee na Abdoulaye Wade mi itam nekk na ko xam ne itam liggéeyaat li ñu doon liggéey mosquée bu famille omarienne bi tamit moom yi président Wade doon na ci sonn lool daal di ci def alalam ju baree loo xam itam la xalif Thierno Madani Tall itam xam na ko moom daal nee na nit ku baax la koo xam ne itam ku am ay valeur la waaye itam ku am couleur la waaye itam koo xam ne itam ne ci génération daal ci ñi ci gën ci la bokk moom président Wade cee jeexalukaayu waxtaana nag moom xalif bi yëkkati na ay ñaan jagleel ko moom président Abdoulaye Wade ak doomam ji di Abdou Karim Wade nga xam ne moom moo nekk candidat bu parti démocratique sénégalais ci atum 2024 li ñeel élection présidentielle yi ñu dëgmal Mouhalim prochain conseil des ministres bi nga xam ne war nañ ko amal fële ca Thiès di ko wax conseil des ministres décentralisé nee ñu dañu ko repoussé bu nu sukkandikoo ci kawut sa xabaar gii di l'Observateur ginnaaw Tambacounda région bu Thiès moom moo war a dalal conseil des ministres décentralisé bi nga xam ne kilifa réew mi daf koy faral di amal di dem ci région yi ngir di daje waxtaan jafe-jafe yi nga xam ne région yi am na ko mu jëm caa andi ay solution région bu Thiès nag waroon koo dalal juróom-benn fan jàpp juróom-ñetti fan ci février bi ñu dëgg ma atum 2023 waaye nag moom son excellence président de la république Macky Sall calendrier am chargé boo xam ne chargé na ko ak itam ay yitte yoo xam ne dab na ko tax daal kon ne ñu dal boobu ñu jàppoon muy juróom-benn fan ci weeru février dañu koy daal di nag repousser sensé ko léegi nag jàpp ko juróom-ñeenti fan ci weeru février ci la ñu ko war a ameel foofee ca Thiès di ko amee nag ca gouvernement ba nekk foofee ca Thiès li waral nag lu ni mel mooy président de la république Macky Sall dafa war a amal ab tukki fële ca Abidjan ngir lu ñeen wàllum
daal prix boo xam ne daal ñu ngi koy wax prix Houphouët-Boigny ñu di ko jox jaara ci pour prix Houphouët-Boigny pour la recherche et la paix unité par l'UNESCO. président Macky Sall nag war faa dem teew di prix boo xam ne sax ne ñu daal moom dafay dem war koo joxee ci turu président Abdou Diouf ñu war ko jox nag ki nga xam ne moo di Angela Merkel mi nga xam ne moom moo jiite woon mu nekkoon kilifa réewum Allemagne te fan yii sax mu daal di wàcci moom mi daal dañu ko koy def ngir njukkale ko ci taxawaay bu am solo boo xam ne def na ko ci dalal lenn ci ay réfugiés ay daw làq yoo xam ne dañoo jóge woon ca réewum Syrie ginnaaw ba fa guerre ba tàkkee jëf jógi daal moo war a ñu doog ba koo jox li nga xam ne moo di prix bi kilifa réewum président Macky Sall nag war a teew ca cérémonie boobu yi moo waral kon juróom benn fan ji ñu jàppoon war a amal conseil des ministres foofee ca Thiès léegi daal dinañ koy toxal ba alxames juróom-ñeenti fan ci weeru février bii ñu dëgmal foofa la ñuy xaar son excellence président Macky Sall ak gouvernement am ngir ñu fa war faa amal conseil des ministres décentralisé am na lu yeesaat ci mbirum 94 milliards yi nga xam ne scandale la bopp Ousmane Sonko bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko génne woon doon tudd ki nga xam ne moo di Mamour Diallo di suuf soo xam ne daal nee ñu dañ koo jël joxe ko ci anam yoo xam ne jaaduwut mu mel ne daal kon ba léegi kon yoon mi ngi wéy rek di ko ci jox dëgg moom Ousmane Sonko ndax kat suuf soos yi demoon na ci wàllu yoon ñu doon ko atte yoon joxoon dëgg njabootuk ndem si yàlla Mbagour Diagne léegi nag ñu daal defoon appel ñoom ñi nga xam ne ñoo yoroon suuf si waaye daal cour d'appel itam joxaat na dëgg ñi nga xam ne ñoo di njabootuk Mbagour Diagne bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi ak Sud Quotidien njabootuk Mbagour Diagne mi daal ñoom xam na daal appel bi nga xam ne amalaatoon nañ ko ci lu ñeel suuf soos yi ñoom la yoon joxaat dëgg ci na daal suuf si ñoom ñoo ko moom nañu leen ko delloo ba taxa nag ñoom njaboot gi nag ñoom daal nee ñoo ñi ngi woon nag mbooleem koo xam ne dañ laa joxoon suuf soos yi nag nga ñëw ngeen toog ngeen waxtaan ndax daal fi ne daal moom suuf si ñoom ñoo ko moom ndax ginnaaw bi nga xam ne daal cour d'appel daal tranché na jox na dëgg ñi nga xam ne ñoo di njaboot googu daal di nag daaneel société bi nga xam ne société immobilier boo xam ne moom moo yoroon li nga xam ne moo di suuf si coow nag ci ak fàttali cour d'appel daal moom li mu joxe mooy nañu delluwaat suuf si nga xam ne war naa toll ci 285 hectares yoo xam ne njabootuk Mbagour Diagne ñoo ko moom ñu joxoon ko benn agent immobilier boo xam ne jàpp na ne ni nga ko joxe jaaduwul Ousmane Sonko itam ci ay jamono mu génnoon ci tuddoon ci turu Mamour Diallo Mouhalim Info dañuy wax xabaar yi ñeel bitim réew xabaar yi ñeel biir réew mi nag jeexut ndax bëggoon nañu wax ci lu ñeel terre bi ak gouvernement bi communiqué bi ñu ci génne ginnaaw bi ñu waxee ne daal Sénégal moom ñu terre bi ak itam lu ñuy wàllum wàññi location bi ci réew mi waaye dañoo xaw a sonn ñu bëgg a tënk quelques informations yi ñu am ci bitim réew pause foofu nag fi ak ngoon wala suñu xaayam caam bu amee jot ñëw baax leen ñaari article wala bu guddee bu ñuy joxe xabaar guddi gi boole ko ci kon dañuy tàmbalee xabaar yi ñeel bitim réew ca réewum Afrique du Sud ak juróom-ñett nit ñoo xam ne faat nañ leen ñu ko def nag mooy ay nit ñu yoroon ay armes li koy daal mooy ci ab fisiat la ñu ko jaare ñun daal dañoo ñëw fekk nit ñoo xam ne dañ doon amal ab fête démb ci dimanche gi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier fête d'anniversaire nag lañ doon amal ñu daal di ñëw daal tiré ci seen kaw fekk ñoom juróom-ñetti nit am itam ñett nit ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu-gaañu di mbir mu dewaar moo xam ne ñi nga xam ne ñu di waa police ñoom ñoo ko xamle ñoom daal dañoo ñëw rek ubbi seen i ngànnaay rek di tiré ci kaw nit ñi fekk na booba ñoom ña nga ci mbégte di si feete li nga xam ne moo di anniversaire ñu faat ki ñoom juróom-ñetti nit waaye itam am ñett nit ñoo xam ne faat nañ leen wala boog am nañ ci ay gaañ-gaañ di mbir mu dewaar moo xam ne ma nga xëy fële ca Afrique du Sud ki nga xam ne sax moom kër gi nga xam ne feen doon amale lu nuy mel doon na sax jéem a indi ay témoins ci li nga xam ne ñu def mbir mi fa la ñu jaar ba def jët ju ñaaw jooji Mouhalim Info ci réewum Pakistan ñaar fukki nit ak juróom-ñett gàtt ñàkk nañ seen bakkan jaare ko ci benn attentat boo xam ne da nga ko jaare ci benn explosion boo xam ne ci biir jàkka la amee jamono ji nga xam ne daal nit ñi ñi ngi julli dagaloo ki jàkka ji fële ca fa ñuy wax Peshawar ci la benn explosion am fa lu war a toll gàtt bokk ñaar fukki nit ak juróom-ñett daal di ci ñàkk seen bakkan waaye itam lu war a jege téeméeri nit am nañ ci ay gaañu-gaañu di mbir yoo xam ne nag bari nañ ko gis lu nu mel foofee mu fay am na nag ay équipe yoo xam ne sax yóbbu nañ leen foofee ngir ñu xool ba xam ndax daal dafa am ay mine yoo xam ne dañu ko suul foofee ndax daal la nga xam ne am na fa ci biir jàkka daal bi nit ñi commencé julli ci la li nga xam ne moo di explosion ba daal di ci la daal di benn mbir daal di explosé faat gàtt ñaar fukki nit ak juróom-ñett lu war a jege téeméer ñi tam am nañ ci ay gaañu-gaañu xew fële ca réewum Pakistan Mouhalim xabaar yi dañ koy jeexale ca réewum Palestine wax ci fitna ji nga xam ne rek mu ngay wéy di am ca Cisjordanie occupé néew nañu dugg ci semaine ba génn te gisuñu ci xabaar buy firndeel benn doomu Palestine bu ñu faat foo fekkee Cisjordanie occupé am na keneen ko xam itam faat nañ ko démb ci guddi Karam Ali Ahmed Salman ay itam toll ci fukki at ak juróom-ñett daal benn waaye boo xam ne sax moom dafa bokk ci ñi dëkkee foofee ñi nga xam daal ñoo nangu suuf dëkk fa moom ci moom moo faat benn doomi réewum palestinien bu ñu sukkandikoo ci armée bu réewum Israël Cisjordanie occupé nag suuf la soo xam ne réewum Israël ñoom ñoo ko nangu daal di koy occupé te ko tàmbalee ci atum 1967 ba léegi ci loo xam ne daal lu illégal la bu ñu sukkandikoo ci mbootaayu xeet yi jàpp na daal suuf soosu ñu daal di suuf soosu nga xam ne Israël jël na ko di ci dëkkal ak njabootam ba noppi di ko contrôler
ñoom moomuñu ko suuf la soo xam ne waa Palestine ñoo ko moom di loo xam ne nag tax na ñu dëkk foofee nag toujours dañuy jàmmaarloo ak arme bu réewum Israël di jàmmaarloo itam ak police yi toujours nag ñu di leen di faat ci faat anam yu doy waar moom mii nag di Karam Ali Ahmed Salman tam toll ci 18 ans kon faat nañ ko bu ñu sukkandikoo ci arme bu réew Israël guddik ñaar fukk ak juróom-ñett jàpp ñaar fukk ak juróom-ñeent ñu ko def nag mooy nit ñoo xam ne daal dañoo yoroon li ñuy wax sécurité civile yoroon ñoom daal ñoo daal di koy faat benn waay boo xam ne moom pistolet la amoon bu ñu sukkandikoo nag ci ministère de la santé bu réewum Palestine daal nee na ñoom ñooñi dañuy tabax ay ci suuf soo xam ne kii maanaam dañoo ñëw ci suuf soo xam ne suufu Palestine la tabax fa seen i kër te loo xam ne jaaduwul loolu nag la population bu réewum Palestine di faral di wala ba ñu dëkk foofu di faral di jàmmaar la ñu di leen faat toujours di loo xam ne doy waar la itam fan yi itam gis na bombardement yu métti métti yoo xam ne itam am na yoo xam ne waa réewum Israël itam ña ngi koy amal ca bande de Gaza alxames gi ñu génn itam juróom-ñeent nit itam bokkoon na ci xabaar yi ñu bëggoon a andi ñoo xawoon a occupé waaye juróom-ñeent nit itam waa Israël faat nañ ko foofee ca Palestine waaye nag ginnaaw bi itam attentat itam am na fële ca réewum Israël ci benn barab boo xam ne itam juróom-ñaari nit faat nañ fa ci jamono joo xam ne waa réewum Palestine ña nga doon bombardé wala bokk réewum ak Israël ña nga doon bombardé ca réewum Palestine ñu bëri bëri daal jàpp ne kon attentat ba am ca réewum Israël xëy na Palestine ñoom ñoo ko def ngir fayu jaay doole gi nga xam ne itam moom la Israël dëkk di leen def waaye itam bokk na ci xabaar yi ñu am tamit ñi nga xam itam ñoo def lu ni mel muy attentat boobu yi ne ngi daal kilifay réewum Israël ñoom dañoo mujjee teg loxo seen i waajur ñoom ñu jàpp na ñoo ko def ñoom daal seen waajur lañ téye jàpp na daal comme seen i doom yi def loolu gisuñu leen ñu jàpp seen i waajur loo xam itam daañu ci gën a yàgg ci yaatal waaye daal foofu daal xaw naa doy waar lool Mouhalim info daañu ci ñëwaat jërë ngeen jëf Mouhalim info kon dañuy wàcc suñu kàddu foofu yi xam ngeen ne jamono ji moom xaw naa naaj 14h56 moo jot itam sonn nañ lool kon dañuy wàcc suñu kàddu foofu ci xabaar yi fii ak guddi ñu ñëw ci xabaar guddi gi lu mel noonu nag bu ñëwee xabaar bu jàmp ñëw baaxee leen ko di sant baax di gërëm nag mboolem ñi nga xam ne ñi ngi sifur ci yeneen groupe yi di wax ne seen kóolute mooy suñu sàkk wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné.